sal Hadj Mansour dama bëgg a wax ni képp koo xamante ni jug nga pour atteindre benn mbir pour dox pour jàpp ci benn mbir am ko boo tayyalee doo ca àgg. xasida bi moom yonent bi la ciy tagg. yonent bi la ciy tagg mais commencement bi Hadj Mansour daa mel ni waxulut yonent bi maanaam boo xoolee li gars yi di wax radal gi mu def cokkaas lag la def mais cokkaas bi soo déggee ni muy waxee da ngay yëg ni Hadj Mansour mi ngi ci préparé nit ku bëgg a atteindre mbiram mooy nit koo xamante ni cofeelam ci yonent bi wala mu bëgg a xam kan mooy yonent bi wala nga bëgg a xam ni yonent bi li ko yàlla joxoon dem na ba teg ci loxoom ba li ma bëggoon mu am ko moom yonent bi maanaam tayyeelul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu taala anhu moo tax Hadj Mansour ni ayaa saaxi yow sama mbokk yaa saaxi addaanil kasal maa ngi lay wax man Hadj Mansour li ma lay wax lenn dong la mooy na nga fi bàyyi tayyeel tayyeel bu nekkee sa yitte yëgal ni loo dox di ko wuti doo ko am waaw wasxab dalilan qad xaqal Hadj Mansour ni maa ngi lay wax yow mbokk Babacar déet yow ci nga bokk maa ngi lay wax man Cheikh Al Hadj Mansour di la wax ni la képp koo xamante ni dafa jug pour ànd na ànd ak koo xamante ni ku tegtalu la ci yoon waaye yemul ci tegtalu googu nag dafa nekk borom xel mbay taxawal foofu lañ toll ci jamono de jamono boobu lañ toll yaa gis ni adduna bi tëddee képp koo xamante ni dañ laa tàccu te ña nga àndal xamuñu yoon duñu borom xel ci guuta rek lañ lay dugal est-ce que Hadj Mansour nee na fi àdduna toll waaye mbokk yi yéen borom xel ngeen nag fi àdduna toll Hadj Mansour nee na képp ku bëgg a dem maa ngi lay wax ne la ku bëgg a dem day ànd ak koo xamante ni daa tegtalu xam yoon wa nekk ca yoon wa di dem ba pare di borom xel muy xalaat bu sell waaye képp koo xamante ni dañ laa tàccu te Mansour nee na woon adduna kun tàccu ba yëkkati la seen pexe mooy rocceeku bàyyi la nga daanu kun tàccu laa wax wa amma annaasu in rafauka fahdar makaidahum ida mal xaalu xaala Hadj Mansour nee na gars yi kun tàccu ba nga nekk ca kaw seen pexe mooy rocceeku bàyyi la nga daanu kon booy àndalal borom xel booy àndalal ku tegtalu xam yoon wa mu ni lan sëriñ Cheikh waxoon rek lu mu wax xarit bu dof noon bu nitee ko gën xarit bu dof noon bu nitee ko gën waaw noonu mu nitee nu mu la noonu dina la wax dëgg waaye nag xarit boo xamante ni moom xamul li xew tàccu la ak di la joñax ci mbaam ci biir safara si rek lay defat yow la ilaha illallah wadai sababata waxtasil Mansour nee na képp ku jàpp ni yaa ngi ndaw nga ba léegi nee na jàppal ni lépp looy dox du sotti ndax loo nar a dox ba mu war a jag ndawee tax nga ñàkk ko zikral maghani wa talal Mansour ne nag nit bu fekkee ni daa bëgg a am lim bëgg day jël beru def ko mu yitteem beru beru def ko mu yitteem beru googu nag ñaara ci am mooy nga beru ba pare wala te ne pat ndax Maam Mansour radiyallahu anhu daan na wax ni yàlla dagg laaw ñëpp ñëpp di wax ba pare mu ne pat kenn déggu ko moom yàlla arkaanu baytin ba pare mu sëñ Baab Hadj Mansour tegaat ca ni doom mu ne ñëppay xëy yor seen course ku ne di tudd yàlla te feeñul fenn ba pare mu teg ca ni doom mu ni la sama bàyyee wax de doom mu ni labbayka mu ni xanaa yëgoo leen ni ñëpp a bëgg a feeñ te feeñ jant la jik te bu timis jotee mu daw arkaanu baytin turiduna duxula bi
وعزل سهر أجفاني وغير مستعمل الأركان ما دخلوا والبيت لا يستوي بغير أركان. الحاج منصورنا أمست يبابا ما لها وداعي السبابة وداعي السبابة واعتزل. maa xaj Mansour nee na bàyyil ndawlu ak ndawlu nit da koy dépensé. nit dina nekk ndaw sax xelam nekk màggal bàyyil ndawlu bàyyil dundi ndaw wax lu bonat wax lu ñaaw bu mu nekkati sa yit loolu waxu xale la. jëf ju ñaawit topp lu ñaaw yëfi xale la bàyyi ko ginnaaw. maa xaj Mansour neen sa yitte na nekk ak beru soo beroo ba pare maa xaj Mansour nee na del fàttaliku pàkk ya ak gent ya mooy place ya nga daan dem di fekk mag ña boo demee xam nga lan lay joxe foofu yow mi dëkk Tiwaawan xamoon mag ña daan toog ca taatu jàkka ja yoroon seen kurus di barami wilaaya yàlla daan leen fekk foofa di leen defal lépp luñ bëgg te luñ wax ci barke Alaaji Maalik moo am mu ne mag ñooña daan toog foofu nga leen daan romb tey nekkatuñ fa kon na nga tegtalu ci jamono xam ni mag ñooña foofu ñu toogoon nekkatuñ fa loo mën a dund lu mu yàgg-yàgg fàttalikul ni loola gent boobu gent fi nga nekk dana gent ba keneen di ko xalaat ma xaji Mansour ni ndax place yooya am sat ràpp na am sat mujj na sax mujj na place yooyu mujj na ràpp illa mahainun qubul. Cheikh Hadj Mansour radiyallahu anhu وتجاب الأقوام في عرسائها وجرى السبل mbay يا لائمي dama bëgg rek ñu àgg ci ñu bàyyi xadal bi àgg ci wax ji mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam temps bi mu ngi yegg si waaw يا لائمي إني خلعت رضا الصبال منتقل ما أحسن الإغضاء عن أعضاء سلمى والحلل ما مثل أحمد. Maam Mansour radiyallahu anhu nee na bu fekkee ne am na lu tax ma ko daan fàttaliku moo xamante ni dafa war a nekk sama bànneexu xol mu mel ni Salma nga xam ni tabaarakallahu jongama la mel na na mu mel sama bët nekk koo xam kuy tegu ci moom la nee na ñooñu ñëpp effacé naa leen ci man mu jëm dëkkmal Seyduna Muhammad ma mislu Ahmad nee na ku mel ni Seyduna Muhammad nee na ku mel ni Seyduna Muhammad ci xar kanam wajhun wala badrun kamul nee na xar kanamu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xar kanam la goo xamante ni melul ni weer wu mat weeru fukki fan ak ñaar li nga koy séen ni muy taaroo na muy leere yëpp nee na xar kanamu Seyduna Muhammad a ko dàq kalla wala mislun lahu nee na déet melul ni moom te du mel ni moom min kulli ma tarnul muqul ci lépp loo xamante ni nagu bët dana ko gis wala mu koy teg bët wala mu koy xool di ko melale ak Seyduna Muhammad ni maa Xaji Mansour nee na loola melul ni moom yonent bi melul ni moom fala talama saharat lahu ayni wa qalbi maa Xaji Mansour nee na yàgg naa foog waaw sama bët ak sama xol mujj di tàkk ma mujjee gàddaay samay bët mujjee gàddaay nelawatuma amatuma ma am insomnie mënatuma nelaw mënatuma gis te lenn waralul loolu ku dul kenn di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hajarat jufuni nawma min farqil gharamil mushtahil nee na samay bët gàddaay na nelaw ay Mansour nee na insomnie laa amee saa yu ma gëmmee ba jàpp ne maa ngi nelaw man Alxaaji Mansour nee na nelaw yi daw duma ko gis ngir lan kenn rek moo tax moo ma waral loolu muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alajtu da'i min hawal muxtaari ma Mansour isdad al ilal nee na faj naa sama jàngoro ci lenn cofeel gi ma am ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni yàlla moo ñu ko tànnal indil ñu ko man Alxaaji Mansour li doon songoon ci man
di ma ranguloo di ma sooyloo di ma maanaam di ma gën a rongé nee na loola dem na ba dañ ci man ndax lan cofeel gi ma am ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam awdat bi jismi lawhati waaye nag hada al habib fal jismu minni mudmahil hada al habib ahabbu min nafsi ilayya wala amul lii ma Mansour di wax lii ma Mansour di wax mooy li daloon Omar ibnu Xataab si na Omar ibnu Xataab dafa dikk ci yonent bi ni ko bëgg naa la yaa ma gënal ñëpp waaye gënaloo ma sama bopp yonent bi ni ko kon sa ngëm des na kon sa ngëm des na mu demaat dikk ni ko yaa ma gënal ñëpp ba gënal ma sama bopp alxaaji Mansour nee na nag bi la soppe di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa gën a bëgg ci sama bopp man alxaaji Mansour damaa bëgg yonent bi ba fàtte sama bopp sama cofeel ci yonent bi mënatuma koo takk xamatuma nu ma koy takkee hada alhabibu ahabu min nafsi ilayya wala amal Mansour nee na xayrul bariyati man xawat taqdima xaqan fil azal li ma la doon wax sànq nag mbay di la wax ni maam Cheikh El Hadj Mansour ci xasida bi ngay xamee ni moom mooma Cheikh El Hadj Malick ñoo bokk wax yaa boo demee ba ci suufa xasida bi mu ne inna al awalima kullaha lawlaahu kaanat fil hamal nga delluwaat ginnaaw inna al awalima aaliha wa saafilaha athiatun talaat min afdali nasab mu ngay bëgg a niroo di kon la maam Cheikh Al Hadj Malick waxoon moom ngay déggawaat fii ndaxte adduna ñaari monde la am yii ci kaw la nekk yii ci suuf la nekk téeméer la juróom fukk ci kaw juróom fukk ci suuf la ilaha illallah waaye yooyu yëpp nag adduna yooya yëpp ceeñeer boo ci mën a séen lu mel ni rayon loo ci mën a séen ki tax mu am mooy Seyduna Muhammad ya fatiha al aghlaqi min kulli al wujud wa qad qufil Mansour neena xam nga avant yonent bi di ñëw lépp tëju woon waaw ma dëbb avant yonent bi di ñëw dara doxul woon waaw ko nga dégg salaatul fatih fatiha al aghlaq maanaam lépp dañ ko tëjoon dara yombul woon amul lu nit mënoon a am accès waaye bi yàlla indee Seyduna Muhammad lépp lu tëju woon dafa tijj bihi fataha allahu kunuzal bawadiya bihi fataha allahu kunuzal bawadiya man di xéewal yi nit daan jeexi xéewalu yàlla pour mën cee am accès pour mën cee àgg la tax nit ki àgg ca ba daj ca kenn moo waral loolu mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ma dabba shay'un fil basitati was-samaa'i wa ma hasal illa bi fadlika ya fatah adnani minhum nu'il wa kullama li quraysi dabba qad nataqat la ilaha illallah maa Hadj Mansour moom la indi kon li ma la doon wax ni la Cheikh Al Hadj Mansour radiyallahu taala anhu mbiram boo ni mooma Cheikh Al Hadj Malick rek ñoom ñoo bokk dañ leen a bokk noonu bind de dëgg la waaye li maam Cheikh Al Hadj Malick daan yulli ci leer da ngay yëg ni maam Al Hadj Mansour moom la doon taataan. Macha Allah.